Salam alaikum mbok yi j'espère que yene ci jam alors comme ngeen ko xamé suñu grand bi grand khas mom mo ñu woon dafa bëgg piéger jabaram Soumboulou légui dañ koy bay mu expliquer nan ko bëgg piéger zenté moy yene nek la borom tay fana comme dafa mako yene won ma yene ko ko li rek la comme dafa fiir nak fofu rek lañ ko mëna jappé waaw légui yow nan nga fas yene ko indi leen ma ñaare rek mu mouru sey ci and ak baje nok di yaay bu ko defé wax ji day jeex inshallah la ilaha illallah lol di na yéme de señ out leen gardien rek ak garde corps bok ñu mëna teyé rek non délégation am nañ ci bolé ko xamanteni wa dina bu Soumboulou fi por ngeen teyé inshallah justement lol moy yéfé merci beaucoup di leen jox dag ci dajé c'est rendé dañuy tam jow rek ci bac code moy 220 m majuscule 65000 francs cfa bang bang keng keng reng reng Wa man sa yalla wa man sa yalla wa deug la wa leg gen leg wa wa do leg ka len khas ci souf wa yo non may man sa
bayuma la xal len xat ci souf suma mu ma gis wa xal len xat ci souf waye bu sama gis ñu ngi do ko gisé ma ak yow eh té ma lu bax la la xamal ma bëgg la la eh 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 ya ko do ko Abdoulaye Diop xass nan ko yow fa mo bolé la ñom ñom bay to man nak il a été plus rapide que toi mu jatt ci souf woñu ni ñu gannaaw ba mi ngi may pexel bayma waxu ko légui Soumboulou prime star japp nañ la loy wax wa koñ ba Soumboulou vendredi c'est la na sa bop mu ngi nak machallah légui loy wax prime star loy wax concept bi loy wax émission bi xam mi ni jaxal la gaay Soumboulou loy wax Ah c'est bon là va. Ah eh da ngay wax nak de parce que ya fi da ka wax. Wa suma bi non wax ci wir wir mo di gal lek sa wuji bi. Mo lek mo so bon may ma. Ah c'est bon c'est là là ga. Mo ma jaxale. Wa jaay mo xaw ak ndio. Baba kara. Ni ay. Kasi ngay ci Aïcha. Ni ay ji badjan bi. Donc, il y a des gens qui ont été en train de se faire.
di wax té ñaan di wax mala bay bay jëm dañuy ma sa yaay dégg lu mala sumbu lu mala def du lay dégg mala sa yoon xaw mala waxuma ak yow dañuy profiter di wax té ñaan grand bi grand bu baax la ma sha Allah Sénégal nak dafa nek dëgg bo xamantene bo défé ñu wax bo deful ñu wax légui ñun ñu nek ci milieu bi xam nañ loolu chaque jour ñu duggal caméra ke ce gaay ñew parfois ñu bëru ñu comprendre concept wax lu nek mais dañuy liggéey rek ñu leen toone ñu ngi djéggalu matu ñu yéla ñuy motali Soumboulou tamé femme bu mat femme la yem place bëgg jëkërëm rek mo tax mu fi mais néna bañu wuju mais wuju parfois day tax ngay def lo xamantene ci soxor ko xamantene yo xamantene di wax nak ñun nak ba ci tay mom graaw yi gën nañ ko japp parce que tay ñu def ni ñu bari mën nañ ko def tamit woñu pour ñu pièce cette proche ñeu bu dugg ci cette chambre à coucher donc xam nga mom bëgg na suñu affaire réussir mom mo tepp ndib la gëna ga non la dëgë la gëna ga pa mom nak gis nga Soumboulou ak señ bi non Soumboulou nak la fi tangon na de ba nga ne ma ñew leen yaa sa gam waaw gis nga Soumboulou def na 150,000 ci caisse Prankstar bu moment bi jotté rek pour ñu han ki bu moko jottu man xam na fay rek Sénégal insécurité bi nafi dak mané nafi dak ñu ngi ñëw di len ci wax inshallah bang bang kay kay ray ray dernier mot Soumboulou la wax équipe bi la wax émission concept bi aussi yalla defal jamm waye ni ko mo def metti na tay taw waye comme du deug rek alhamdoulillah bang bang kay kay ray ray practice